mbokk yi image bi de ñu ngi koy partagé fépp ci réseaux sociaux yi muy jaaxal Sénégalais yëpp ak fi réew mi toll nii xale yi taxaw fii président de la république ne ci oto bi nii ñuy wax ak moom ba mu yàgg mu génne nëqu xaalis jox leen bu génnewoon benn 10 000 wala benn 5 000 jox leen de kenn du wax mais xaalis bi mu génne nii bëri na trop jox ko xale yu ndaw yi mbokk yi Sénégal gu métti gi bërki dem partagé nañ fi benn vidéo doomu président de la république jëwali APR yoraan ko mu jël 1 million de francs CFA jox leen mbokk yi lii doy na war réew mu métti mi ñuy saaxee sunu alal ji nii yu mel ni moom la ñu ci mel ni ay journaliste Pape Alé Niang bi daan révélé waaye léegi boo xoolee tëj nañ seen làmmiñ mënatunoo wax amatuñ fu ñu waxee nee nañ leen bu ngeen fi waxee ñu jàpp leen tëj loolu tamit doy na waar mais Pape Alé Niang daan def ay révélation ci nii lu doy waar loo xamante ni kenn du ko dindi yu leer nañ mais fi mu ne nii en tout cas daal doy na waar. xam ngeen ne lii ñaaw na de xaalis Sénégal nga sàcc ko ah ba nga jotagul Sénégal sàccat mënoo koo maye ci Sénégal yoroo dara waaw tey nga mën a jël xaalis Sénégal di ko maye nii ci sàcc xam nga ne da nga fiy jógee te président Sonko da la remplacer loolu naqadi la ngay profité di sàcc xaalis Sénégal di ko maye mais lii yëpp doon leen coûter cher benn dërëm bu ngeen sàcc da ngeen ko génne parce que Macky Sall lii muy maye moomu ci dara xaalis Sénégal lay sàcc di ko joxe xam ngeen lii ñaaw na de lii mooy wane ñoom ñëpp ay sàcc lañ bu nit ñi nattee bisse di fay ay droit ci réew mi ñu jël lépp sàcc ko di ko jox Macky Sall mu koy continuer di joxe ko ah lii dafa ñaaw ah.